ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyub sëriñ Bamba bi ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyub sëriñ Bamba bi. waaw asalaamaaleykum ba tey ñuy wéyal liggéey bi rek ci confédération bi nga xam ne ngi amee fii ci kër sëñ Touba gi ci Touba Milano di waxtaan ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu toog ak jëwriñ ji nga xam moo jóge Touba Genova teewal fa mbokki taalibe yëpp moom itam ñu laaj ko moom itam yëg-yëgam ci li nga xam ne mooy di ndigal li ak nan ngeen di organiser woo yéen ngir mën a jëmmal ndigal sëñ Mountakha li ba mu sotti ci waa diggante Genova ak li ko wër. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sëñ Abdoulaye ñu ngi lay ziare di la jaajëfal ci dalal bi ñu dalal man Cheikh Diouf laa tudd jógee Touba Genova di yëkkati sunu kàddu ci ndigalul sunu jëwriñ Serigne Mor Mbaye loolu moo doon nuyoo bi ba nga egsi ci laaj bi rek. waaw maam laaj bi mooy ndigal li jug na Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalaat si Touba Italie muy mbégte moo xam ne taalib bu ne loolu la doon xaar ci sëriñam ndax luñ ñu beral la ndax mënoon nañu ko woote pour murit yëpp mënoon nañu ko woote pour ñu nekk Europe wala ñu ni waa Amérique waaye dañoo ciblé seggaat ba ni waa Touba Italie ndax seen pas-pas ak seen yéene ak seenu doxin loolu laa ne bi mu yegsee ci nun nag yéen waa Touba Genova nan ngeen ko dunde ak nan ngeen di wooye yeneen bokk taalibe ngir ñu jëmmal loolu. Cheikh Abdoulaye liggéey bi mbégte la moo xamante ni suñu borom moo ñu ko baaxee ndax Cheikh Mountakha bu ne liggéey bi kat yéen laa jàpp ni moo ko joxee dinaa ko amee ni ma ko bëggee kon dafay mel ni ñun tawfeex ju rëy rëy lañ am ñun nag yàlla dafa dogal bi ñu déggee liggéey bi xaaruñu ci woon dara avant ñuy am ndigalu tobbi sas yi ñun dañ ca tobboon suñu sasu bopp di ca dox guddi ak bëccëg actuellement nii dimanche bi passé lañ dugg ci dëkk bi Touba ak ci Genova gépp di yéeg ci kër yi di leen leeral liggéey bi ni mu demee ak traag yi nga xamante ni moom lañ ci defar muy première wër bi ñu doon wërit laaju ñu woon kenn benn dërëm waaye yàlla suñu borom dafa am def yëg-yëg ci mbokki taalibe yi ñu jëlee fa xaalis boo xam ne ñun sax dañoo bett ci wër boobu incha allah suba moom lañ joxewaat rendez-vous pour àggale beneen côté bi nga xamante ni des na ba keroog ñuy dajal Genova gépp ñuy tàllal loxo tamit képp koo xamante ni yaa ngi ci tund wa muy Saremo di tàllal loxo Millesimo Savona ñoo ñëpp pour ñu ànd ak ñun liggéey bi nga xamante ni moom la ñu Cheikh Mountakha Mbacké baaxee yàlla nañ ci am ndam bu baax a baax ci barke Cheikhul Khadim. jërëjëf sëñ Cheikh xam naa ngir gàttal ndax jamono ju xat rek waaw woote boobu mooy loolu soññ bi soññ ñëpp ngir ñu mën cee def seenu ñaq luñ mën ak luñ mënut góor ak jigéen mag ak ndaw yaakaar naa ne loolu rek mooy yërmande ji ndax li ciy juddoo moom ñun rek ñoo ciy jariñoo waaw ñoo ngi lay sant bu baax sëñ Cheikh di siyaare waa Touba Genova yëpp waaw di leen ñaanal tawfeex suñu borom tey ñaan liggéey bi yàlla na yegg ci suñuy loxo ba jébal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba sumb yeneen i liggéey. amiin jërëjëf xam naa ñu am lu ñu waroon a fàtte rek. waaw ñi jëwri ñi àndal ndax ñun ànd ak sëñ Dame Dia sëriñ Mass Gueye ànd ak sëriñ Ibrahima Diagne sëriñ Abdoulahad jóge ba Genova liñ ci dolli nag muy soññi mbokki soxna yi nga xamante ni moom lañ bokkal daayira Touba Genova muy daayira soxna Jaara ba fa ne te soxna Kanafal jiite ko ak ki nga xamante ne mooy soxna Maam bu Soog ñi ñu àndal liggéey bi yëpp ñu leen di xamal ne liggéey bi tawfeex la nañ ci góorgóorlu ñoom ñëpp bu baax a baax ba kenn bañ leen cee man asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sa jërëjëf kon ñu xaarandi rek beneen jëwri incha allah jërëjëf Cheikh jërëjëf. ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyub sëriñ Bamba bi ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyub sëriñ Bamba bi